بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم السلام عليكم ñi ngi dellu ci waat di ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bi di waxtu aljumaa waaye aussi di leen ndokkeel ci weeru barke bi di shahru ramadan tabarakallahu ñuy dellu di sant yàlla moom mi nga xam ni moo wax la in shakartum la azidannakum su ngeen ma santee ma dolli leen te mu mel ni jamono ju nekk li jaam bi di soxlo ci digganteem ak boroomam moo di ndollent ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni lii sàmm imaan nee na mooy jaam bi bu mu xëy bay xalaat ni dépassé na niveau nekk jaamu yàlla yonent bi nee na loolu mooy sàmm imaan ndax dafa wax ni imaan mooy essence bi nga xam ni mooy mën a nekk ci ruuxu doomu aadama bi ñu mën wax ni yàlla bu waxatee ci alquran yaa ayyuha alladina amanu moom wax jooju concerné na ko waaw mi ngi concerné ki am imaan bu yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mi ngi concerné koo xam ni sa rox am na essence su ngëm yàlla mu ni moo tax nag nee na li lay dimbali ba nga xam ni yàlla dina la ko sàmmal nee na mooy bés bu nekk rek nga bàyyi xel sa bopp xam ni mënoo dépassé doon jaamu yàlla moo tax hakim yi wax ni waxam jooju moom Muhammad ñu ni taxaw seetlu bi mooy jar na laaj bu nit dépassé jaamu yàlla lan la léegi ndax boo ne dépassé naa jaamu yàlla rek woote li Firawna woote woon Firawna dafa demoon ba wax ni moom yàlla la mu dem ba àgg ci yàqute fu tolloog mu wax moom Firawna ni moom daal da muy xamal nit ñi ni moom yàlla la waaw yàlla bu amul ku ko seede looloo tax iblis bu yàqal doomu aadama li ñu wax ni ngànnaayam moom iblis dafa am la ñoo tuddee arme fatale xam nga bu ñu nee arme fatale nag su fekkente ni dégg nga tubaab xam nga ni nit mën na am benn arme waaye bu ñu nee arme fatale mooy boobu su ko génnee la mu bëggoon moom dana ko am waaw iblis ñu laaj ko luy sa arme fatale mu ni mooy sol ci doomu aadama rëy sol ci doomu aadama rëy fexe ba sol ci moom rëy ndax bu solee ci moom rëy rek dana ko gëmloo ni ko cadre bi ñu lay delloo di wax ni yow jaamu yàlla nga jaamu yàlla boobu sax dafay suufee waaw wutal leneen moo tax Isa ibnu Maryam bi mu ñëwee ak miracle yi ànd yépp ci juddoom mu gis ni ñi ko wër di weddi way juram bu jigéen di sayyidatuna Maryam naan ko doom ji fa mu jógee yow yaa waxoon ni doo jege góor léegi nag doom ji moom ku ko jur
Isa xam ni seen encadrement yëpp Iblis moo taxaw di leen dooleel moo tax bi ñu commencé mu yëkkati baaraamam di wax rek la mu njëkk wax mooy inni abdullah waaw maanaam man Isa jaamu yàlla la loolu la leen njëkk wax waaw moom daf ni leen man jaamu yàlla la waaw tëbul sax ni leen man yonent laa dafa tëb ni leen man jaamu yàlla la ba noppi soogay indi yónni bi ko yàlla yónni soogay indi téere bi ko yàlla jox mu di injiil waaye Isa ibnu Maryam tëb rek wax leen ni moom jaamu yàlla la mooy dafa xam ni boobu am na nu mu doon waxe rek ñu jox ko beneen cër bu dul jaamu yàlla ndax Iblis a ngi taxaw te it li ñu naan yonent yi yàlla dafa aiguiser seen prophétie maanaam li ngay dégg ñu ni nit yàlla daf ko may xel muy màcc ci baatu wala waaw nga dégg ñu ni diw de xelam dafa yaatu maanaam yàlla daf ko dénk xel yonent yi it yàlla dafa aiguiser seen prophétie ba lépp loo xam ni leer na leen ni ëllëg loolu dana ñëw ñu teel wane ni su fekkente ni loolu bokkul seen mission engagé wu leen moo tax léegi waroon nañu laaj lu tax Isa tëb rek man jaamu yàlla la ndax boobu Isa xamoon na ni bu demee tuuti moom dinañ ko indil leneen lu mu leen waxul waaw te boo seetloo ahlul kitaab dem nañu ba wooteel ka leneen lu mu wootewu te loolu la doon bañ waaw boobu leeroon na que ni ahlul kitaab àdduna dina dox ñoom ba ñu wooteel ko moom Isa leneen lu mu wootewul waaw boo taxoon mu teel leen wax ni moom daal li ko engagé mooy moom jaamu yàlla waaw su ko defee itam mois bi ñu nekk muy mois de Ramadan yàlla def ci ay ngëneel yoo xam ni suñ ko doon natt kenn xamul na mu toll bokk na ca ngëneel ga guddi ga ñoo tuddee guddi laylatul xadr nga xam ni ca la alquran wàcc waaye ñu wax ni ngëneel googu ki koy jëfandikoo mooy dafa war a fexe ba xam lu tax shahru ramadan nekk loo xam ni lu baax ci dundam la waaw xam nga da ngay faral dégg léeg-léeg suñu yenn mbokk yi bu ñu bëggee jaay seen benn produit dañ lay wax produit bi lu tax mu baax léeg-léeg sax ñu wut ku taxaw témoigner ni utiliser naa ko gis naa lii ak lii waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag su dee shahru ramadan moom yonent bi moo ko publicitéel yàlla maanaam yonent bi moo wax ni woor leen ñu ni ko lu tax mu ni ndax ngeen wér xam nga mënoon na wax woor leen ndax ngeen bari lu ngeen di naafile ndax ngeen di zikr waaye gis nga baat bi mu utilisé woor leen ngir ngeen wér waaw parce que boobu dafa bëggoon wane moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni shahru ramadan dafa am la ñoo tuddee la purification intérieure maanaam day setal rox mais en même temps ni muy purifier sa xol noonu la lay taxee nga nekk en bonne santé waaw médecins yi d'accord ci ak yonent bi ca la mu wax waaw ñu dem ba ni organisme ni muy fonctionner surtout ci estomac doomu aadama waaw soo demee ba jël benn temps boo xam ne leer na la ni temps bi kat di nga ko may tuuti mu reposer loolu mën na dimbaliwaat sa organisme ba mu gën a mën a adapté waat ak lépp loo xam ni daf koy soxla pour mën a tax doomu aadama mën a nekk koo xamee ni dafa wér waaw tey am na ñoo xam ni duñ jullit mais da ngay gis léeg-léeg ñu sant leen ni nañ def régime waaw ñu laaj régime bi lan la ñu ni boo ndekkee bul añ na nga bàyyi ba reer waaw te fekk du diine sax waaye ordre des médecins rek ñoom la ñuy dem consulter ñu xool defal leen bilan de santé wax leen ni nii kat ak nii moom ngeen war a adapté woo pour seen organisme xëy na mën fi des ba ci kanam waaw di doxe na mu war a doxe kon yonent bi su jëlee koor wax ni day wérloo kiy woor maanaam wér bi rek dafa doon jar lu nekk pour nit xam ni kon yàlla indi na benn weer boo xam ni yàlla dafa soucié wu ci doomu aadama gannaaw ba mu waxee ni wala xadd karam naa bani aadam ni teral na doomu aadama
mu soucié wu ci wér-gu-yaramam ba indil ko weer boo xam ni weer bi daf koy wéral waaw waxuñu sax ci cadre spiritualité wala ci cadre xëy na la ngay def ca weer ba waaw ak weer bi leen ci wax ci ngëneel waaye ci sa cadre bopp rek weer bi daf lay wéral ndax yonent bi du wax luy day wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuhaa waaw te bi mu ko waxee it ñi nga xam ni ñëpp seen xam-xam màcc na jëm ci fànn googu dem nañu ba yëg ni li yonent bi wax réellement dëgg-dëgg lool la waaw kon su ñuy wax lenn ci lu bénéfique ci koor li ci jiitu mooy koor dafay faj maanaam organisme bu feebaroon léegi nag gannaaw bi mu fajee organisme bu feebaroon ba noppi léegi nag muy faju rox nag waaw muy faju rox waaw te rox moom la borom bi subhanahu wa taala tànn def ko ci doomu aadama ba noppi fonk ko fonk gu tolloog bés bu ñu demee ba wax ni nit ki dundam jeex na organisme baa nga fa yaram baa nga fa waaye yàlla li muy wax ni nañ ko indil mooy rox bi nga xam ni ca alamul arwaax defoon na ko ci moom seedeloo ko ca alastu bi rabbikum xaalu bala mu dellu ni jëlaat leen ma rox boobu ngeen indil ma xool ndax rox bi ci organisme bi ma ko emprisonné woon fexe na ba organisme boobu moom mu mun coon maanaam nekk à l'aise waaw xam nga dañuy wax ni rox dañ ko emprisonné ci organisme doomu aadama dina dem ba organisme biñ ko emprisonné dootul mënati doonati loo xam ni mënees na ko misaale ak prison am waaye dañ koy misaale sax ak aljana waaw loolu nag mi ngi dellu ci su fekkente ni li rox bi bëgg te mooy nit ki jëm ci li neex yàlla yaa ngi ci ñaari adversaire yooyu la doomu aadama am keneen ku mu tuddewaat adversaire fii ci àdduna la yam waaw ñaari adversaire yooyu moom la doomu aadama am keneen koo tuddewaat adversaire it fii ci àdduna la yam waaw ndax diwoy sama adversaire diw laay xeexal waaye fii la yam waaw diw lan ma booleel sama adversaire la waaye fii la yam waaye adversaire yi ñoom dañ lay accompagner ba ci sa dernier souffle ñu accompagner la ba ëllëg ci kanamu yàlla mu di nafs ak rox waaw bakkan bi bu xëyee la ko gënal mooy mu xool lépp loo xam ni neex na ko lépp loo xam ni daal dina ko jox plaisir ci àdduna bakkan bi xiir la ca lay jóg waaw rox moom bu xëyee la muy wut mooy lépp loo xam ni neex na yàlla moo tax ci la gën a féete ci jaamu yàlla moom la roxam gën a nekk à l'aise ci biir organisme bu dee bakkan bi nag moom àdduna la lay toppaloo bu la toppaloo lee àdduna ba yàgg mu sànk la ba yàgg bakkan bi sànk la daf lay toppaloo àdduna waaw di la wax ni lii moo gën nga nekk ci loolu ba bakkan bi xëy bakkan bi sànk la boo gisee rek coow bi xew Sénégal actuellement ci li ñuy wax ci wàllu góor jigéen yi lan moo koy indi bakkan buy sànk borom moo koy indi luy indi loolu mooy bakkan buy sànk borom demal déglu ñun ci lim ñëpp kenn ku ca nekk denc na ay millions ci compte dégg ngeen ñu lim ci koo xam ni amul lu mu ndékki ñi nu lim ñëpp ci coow bi am actuellement au Sénégal da ngay dégg kenn ku ca ne leer na la ni kii compte bancaire am na fa xaalis waaw noonu la bakkan di def daf lay jox ngay nekk ci àdduna nga am soo amee ba yàgg ba xamatoo nooy def nag mu ni lu léegi sax logique bi ñu tëraloon ci yow logique boobu neexatul jublul ci leneen waaw maanaam iblis say nekk sa gannaaw di la sànq di la jublul ci leneen loo xam ni yàlla ca jamono yent yàlla Luut taxoon na mu rëbb ko rëbb boo xam ni mu joon na même peuple boobu sax yàlla rëbbu leen ba noppi alak peuple ba ndax mbiru góor jigéen ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko waxoon mu bokk ci yi mu mujjoon dénkaane ci mujj dundam yonent bi dafa ni woon ñaar maa ngi leen koy wax su ngeen demee ba gis ko mu ni na ngeen xam ni yàlla su xëyul suba nee na wëlbati suuf ci seen kaw man Muhammad la ci rus ba léegi
laata mu koy wax saxaaba yi ni ko léegi nag bu dee sa gannaaw la amee ndax loolu nga wax it da nga ni ci axiru zaman la yonent bi ni ko bu dee ci axiru zaman la su xewee su yàlla xëyul wëlbati suuf ci kaw réew ma mu nekk wala ñu koy def nañu xam ni sama leer a fa nekk ba léegi leeram mooy lan mooy salaatu ala nabi waaw leeram moo fa nekk ba léegi mooy salaatu ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima saxaaba yi laaj ko lan la mu ni leen bi ci jiitu mooy góor ñi bu ñu demee ñoom seen biir ba bàyyi fi soxna yi yàlla daganal ci ñoom dem ni ñoom góor seen bopp ñooy sëy seen biir mu ni ak jigéen ñi bu ñu demee ba ñoom ñu bàyyi fi góor yi yàlla daganal ci ñoom ñu dem ni ñoom ñooy sëy seen biir yonent bi ni maa ngi leen di giñal ni ñaar yi bu amee bis bu ngeen xëyul rek suuf wëlbatiku ci seen kaw yéen ñëpp suuf suul leen na ngeen xam ni yàlla man la ciy rus wala ma jóge fi sama leer des fi di salaatu ala nabi ba léegi mu di ko ci rus waaw kon toll nañu foofu kon loolu lay wane bu dul woon salaatu ala nabi kon suuf si wëlbatiku na ci kaw nit ñi bu yàgg ndax yonent bi waxam du daj ndax la mu wax yëpp am na la mu wax yëpp am na góor yaa ngi wax dañuy sëy ci seen biir jigéen ñaa ngi wax it ñoom dañuy sëy ci seen biir waaw su ko defee boo demee au niveau de l'international ñu jox leen gëdd goo xam ni kenn xamul fa mu toll waaw jox leen gëdd gu kenn xamul fa mu toll wax naa ko mbokk yi fi fan yi mën leen déglu leen tuuti rek du Sénégal ma ni mi ngi ci def liggéey bu am solo waaw ñu commencé mbooloom ñi ñu xamoon ni ci réseau yooyu la ñu bokk ñu di leen arrêté ma wax fi mbokk yi ñu déglu leen tuuti léegi ngeen dégg Union européenne wala ñeneen commencé di condamner Sénégal waaw ndax dañu am doole ci biti ma ni léegi ngeen dégg ñu commencé di indil ay mise en garde réew mi waaw naan déedéet yéen a ngi bafoué droit de l'homme yeeg waaw yéen a ngi def nii te loolu yëpp lu tax ñu koy wax mooy parce que dañuy am ay doole ci biti dañuy am doole ci biti waaye loolu musiba lu mu yaatu yaatu ci réew musiba mënul gën a yaatu loolu waaye gis nga li musiba bi di rëy rëy yëpp mënoon na sax ñu minimiser ko waaye xam nga lu tax mu garaaw mooy li may wax dafay am ñun ciy tudd ñoo xam ni nit ñi dañ leen daan dénk ay émission diine ñu toog naan dañuy wax ci diine man moomu ci jaaxal ma li nga dégg kun ni yow yaa yor émission diine bi waaw léegi yow koo xam ni moom d'accord na ni moom léegi ci boppam moom daana ko la yàlla tëral nanguwu ko moom la bakkanam tëral la nangu nga ni léegi da nga koy dénk émission diine moo tax émission diine yu ci bari daana ko mënatuñu waar kenn xam nga lu tax mënatuñu waar kenn mooy da ngay gis ku toog li ma ko yàgg di waxe dinaan def leen nii fekk moom moo gën a dëng ñëpp waaw su ko defee nag mu naan def leen nii lii moo baax waaw nit ñi nekk ci waaw te fekk moom maanaam li muy digle basé wul ci yaa ayyuha allazina amanu li ma taquluuna ma la tafaluun maanaam basé wul ci loolu léegi ñooñu bu ñu demoon ak seen bopp sax dana doy waaye li garaaw mooy da ngay gis ñooñu léeg-léeg ay nit wax ay nitu diina loolu dem dooleel la waaw bu mbir mi àggee fii tamit responsabilité yi c'est partagé waaw da ngay gis nit ñoo xam ni dañuy wax nitu diina lañ ñu dem dooleel ñoo xam ni maanaam ñooñu nee ñu li yàlla tëral ñun léegi nanguwuñu loolu suñu bakkan la ñuy topp waaw te loolu moom feeñ na Sénégal kenn dootu ko jeex waaw moom ñëpp gis nañu ana émission diine yooyu moom lañ ko tuddee woon de defe naa sabru Ramadan sax bis bu nekk nit ñi daan nañ ci jublu waaw ni mooy diine waaw ana ñi daan dooleel it émission yooyu waaw ñi daan dooleel ak ñëpp léegi fi ñu toll nii actuellement ana ñu moo tax gis nga nit da ngay ragal yàlla ba noppi nekk ku juste waaw maanaam diine àndul ak caaxaan waaw émission diine buñ koy wax dafa war a nekk émission boo xam ni leer na ni mbooloom ñu ngi koy dénk ju koy def kenn ku ca nekk maanaam kenn mënu ko reprocher dara ci qualité ci wàllu islam ñoo am droit def émission diine waaw mooy koo xam ne lu mu wax ci plateau télévision bi boo jógee yaa ngi ko fekk ca jàkka ji mu ngi julli mi ngi yor kursam di wér mi ngi yor alquran mi ngi maandu mi ngi yam ci boppam ñu ni kii kat bu waxee mën nañ ko dégg waaw waaye fii moom da ngay gis ñu koo xam ne émission ban ko waroon dénk ñu ko kat ñu jël ko da ni ko dénk nañ la diine waaw te kin dénk diine kat benn aaya alquran boo ñëwoon ni ko firil ma ko mën ko firi waaw wala su ko firee sax appliqué wu ko
loolu yonent bi waxoon ni bokk na ci nee na mandarga yi nga xam ni nee na mooy mujj feeñ laata àdduna di tukki te kat gis nga li yonent bi wax loolu mooy li am mooy yàlla moom la ci rus ndax yii bi mu amee ci jamono yent yàlla lut xoola fi mu mujjee bi mu amee ci jamono yent yàlla lut xoola yàlla nam leen alage woon ndax yooyu su amee mooy iblis dafa jël mbaalam mbaal leen mbaal boo xam ni léegi mbaal ma maanaam jàpp na ni kenn muccatu ci waaw maanaam jàpp na ñëpp waaw li yàlla nag di seetaan su boobaa mooy ñi taxaw léegi yan taxawaay la ñuy jël ñoom waaw lan mooy seen responsabilité te kat loolu yëpp boo ko gëstoo ba ci biir ñaar dong moo ko motivé benn bi mooy alal bu ñu leen di jox benn bi mooy influence bi ñu am waaw benn bi mooy alal bu ñu leen di jox benn bi mooy influence bi ñu am waaw soo génnee ci àdduna bi fu ne ñu ni nan la may visa ndax kii kat ci kuréel gii la bokk waaw waaw organisation internationale yi am doole yëpp nangu la financé waaye nangu la même soutenir waaw nangu la financé mais nangu la même soutenir waaw yooyu nag maanaam su fekkente ni dañuy xoole ba muy am ci réew lii rolu organisation yi nga xamee ni leer na leen ni ñoom lay yàlla di dénk àtte ak doole mooy ñu fexe ba xam ni loolu maanaam bokkul ci islam bokkul ci suñu civilisation bokkul ci suñu culture waaw te gis nga nag am na ñu bari ñu ngi koy wax waaye xamuñu ko gis nga wàllu góor jigéen amul benn diine laa wax waxuma islam rek de amul benn diine bu ko nan waaw demal ci église bi nga laaj leen dañ ko bannir waaw demal laaj ko diine bu la neex ci diine yi nga wax ni sax xëy na ñun islam lañu bokk comme inna diina indallahi l islam waaye ñee xëy na suñuy nawle lañu wala suñuy mbokk lañu laaj ci ku nekk ci ñoom dina la wax ni la wàllu góor jigéen diine yëpp dañ ko bannir kon nag léegi su fekkee diine yëpp dañ ko bannir kon ñi ci nekk ñoom fu ñuy wéeruwuñu lu dul ci loo xamee ni maanaam topp nañu seen bakkat te ñi nga xam ni ñoo war a fésal wala ñoo war a doxal ñooñu ñoo leen di mettre au devant de la scène te loolu encouragement waaw moo tax nga gis mu éclaté jamono yëpp Sénégal nga di ko dégg bis bu ne nga dégg ci koo fogguloo waaw fekk yàgg na di amee waaw waaye dañ ci daan dëgg tànk kenn daaw ko wax waaw ndax yu mel noonu fu mu jógee rek da ngay gis ñu am influence bi woote téléphone ci suuf nañu noppi bu ñu wax nañu bàyyi li suñu noppee ñun ñëpp responsable lañu ëllëg ci kanamu yàlla yonent bi lu mu wax lu leer nañ ñi la te loolu moo am nee na boo gisee lu dul dëgg nee na nga ko dénoncé ak sa làmmiñ waaw dénoncé ko ak sa làmmiñ ndax yàlla dénku la doole joo koy faje waaw mënoo ko dénoncé ak sa làmmiñ amoo opportunité bi nee na naqarlu ko ñu xam ni yow bokkul waaw loolu la yonent bi wax waaye waxul nga noppi rek ni déedéet nattu la comme ni ko ñenn ñi di waxe waaw ni nattu la ma ne bu dee nattu it nattu baa ngi bëgg yaatu de te nattu ñoo xam ni ku nekk yaa ngi denc xaalis waaw kon yàlla li mu indi shahru ramadan teg ko muy weer boo xam ni weeru pour defaru la weeru pour defaru la yàlla xormaal weer bi ba tax mu jël kàddoom moom yàlla ci alquran wàcce ko ci weer waaw kooku ko la xorma yo xamoo xormaal shahru ramadan moo tax yàlla jël alquran muy kàddoom mu wàcce ko ci weer bi ci guddi laylatul qadr waaw ci guddi laylatul qadr moo tax barki dem benn mbokk mi ngi may laaj ni ma waaw moom góor jigéen yi ci Sénégal moom ku leen weer ma ni ko weeru koor moo leen weer waaw weeru koor buy ñëw waa alamul malakut délégation ba ñuy defat na ni yéenee jullit yi yiw na ni yóbbee naafila jullit yi ma ni na ni noonu la ñuy rëbbe képp koo xam ni dafay jéem a gàkkal lool ma ni ko kon weeru koor leen weer waaw balaa weeru koor di ñëw kay léegi ñu bokkaat ca naan émission nangam ku nekk di ca wax su boobaa ñu xam ku nekk fa mu féete ma ni ko loolu jar na sant yàlla loolu jar na sant yàlla ndax dafa bare ñoo xam ne mbubb mi ni sol réellement nekkuñu maanaam réellement que nga leen foogee waaw li tubaab naan l'habit ne fait pas le moine waaw du ko gis mu sol grand mbubb sol xaftaan takk mbaxaneem rek léegi jullit la déedéet waaw dafa am loo xam ni ci xol la ak ci jëf waaw yonent bi dañ ko laaj ni ko jullit yi ba àdduna di tukki ndax garanti nga ni daañ leen di xàmme yonent bi ni déedéet su dul woon loolu yàlla du ma waxu min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminin su dul loolu mu ni yàlla du ma xamal maanaa naafeq yi wax ni fu ñu taxawee ni gëm nañu yàlla ñu ni gëm nañu yàlla
fu ne gëm nañu àllaaxira ñun gëm nañu àllaaxira waaye ca seen jëf da ngay gis ni dafay wuteeg jëf ku gëm yàlla wuteeg jëf ku gëm àllaaxira ñu ni ko kon nag lu leen di xàmme yonent bi ni julli daal la ma ca xam ñu ni waaw mu ni day ànd ak nit ñi di julli waaw ñu ni ko su koor jotee mu ni mu ànd ak jullit ya di woor ñu ni su mënee natt azaka mu ni mu génne ñu ni su mënee dem màkka mu ni mu dem def xajam ca màkka waaw def tawaafam waaw wër kaaba ga su dellu see nag yonent bi ni mu am xol bu rafet ba noppi di wax ci nit ñu lu rafet ba noppi la mu yéene boppam mu yéene ko moromu jullitam yonent bi nee na kooku de mën nañ dal xel ni mën na nekk jullit waaw léegi nag loolu mooy base bi waaw loolu nag moo manqué da ngay gis koo xam ni dañ lay jiital jullit nga nangam te doo gis fu mu jullee toujours dama ko waaw doo gis fu mu jullee waaw da ngay gis kilifa gu ñëpp topp ñu ni mooy sëriñ bi moom kay fu mu nekk nangam sëriñ ba mosoo ko gis sa jàkka waaw du fa sax def heure jumaa doo ko gis te mu ni moo jiite julli waaw su ko defee ñëpp topp ko sëriñ bi kay macha allah waaw macha allah na julli ñu topp si gannaam rek julli moo gën bi waaw nit mënul àgg fu mu amee maqaama bu jege bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxuma raw yonent bi de munoo àgg fu jege maqaama yonent bi ma nga ca nit ñi di julli ma nga ca saxaaba yi ànd ak ñoom di woor kuy génne azaka ma ngay superviser noo koy defe ma nga ca màkk ànd ak nit ñi di tax waaw moom mooy seul royukaay bi ñu roy yooyu nag moo dem ba gangrène ne lu bare ku mu ne lu bari ci Sénégal loolu ko yàq waaw mooy da ngay gis ku ñuy toppe diine te yow mosoo sax bokk ak moom sax waaw te ñu ni kat moom la ñuy toppe diine waaw munoo ko gis juma munoo ko gis julli jàkk waaw laajee nu nii sëriñ bi ci néegam lay julli waaw sëriñ bi du génn ci néegam lay julli ndax nit ñee bari ma ni bu nit ñi bari la génn jiite la waaw am na yoo xam ne nit ñi ñoo ko topp fii di wax waaye ñoom seen bopp xam nañ ni sax amul dalil amul dalil kenn mënu ko dénoncé rek ko dul ñun ñoo ko mën dénoncé bu ñu waxee mbooloo topp nañu ñu ngi nii di julli loolu mooy yoon waaw waaye ñu bari boo waxee loolu la ñuy wax sëriñ bi mënul génn ndax sëriñ bi ñi ko topp bari ma ni na génn jiite nit ñi waaw ñi ko topp bari boobu loolu sax occasion la comme ñi ko topp bari mën na defar ñu bari léegi na génn woo leen ci julli ji ñu julli mu yóbbu leen ñu dem julli ji juma waaw mu ñu tàllal seen loxo ñaan yàlla nangu pour wax la yooyu bari na moo nekk feebaru Sénégal ba Sénégal toll fii mu toll nii bari na yoo xam ni mooy feebaru réew mi ba réew mi toll fii mu toll nii waaw ndax yooyu la ñuy war di expliquer nit ñi leeral leen ko waaye déedéet kenn ko waaw kenn du ko wax te kat même mag ñi ngay dégg ci réew mi koo tudd mu bàkkoo leen mag ñooñu kun ca laaj ci jàkka lañ la fekk ci jàkka lañ la bàyyi waaw mag ñi ngay dégg ñëpp rek laa wax te koo wax mën la ci këru diina nangam la bokk bàkkoo leen koo laaj ci mag ñooñu kenn ci jumaa nga ko daan bàyyi ci jumaa nga koy fekkaat ci jàkk nga koy bàyyi ci jàkk nga koy fekkaat waaw ñooñu koy ñu ngi jiite nit ñi ci siraatal mustaqim ñu ngi jiite nit ñi ci siraatal mustaqim waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ni axiru zaman nee na dafay raar nee na mooy gis dëgg ba noppi wane ko waaw yonent bi nee na luy raar lay doon waaw dafa daan toog ak Umar ndeysaan xam nga Umar ñëpp xam nañu moo daan wax xawlul xaq walaw kaana murran waaw Umar moo ko daan wax fu ñu waxee mu ni wax leen dëgg lu mu metti lu mu wex wax leen ko waaw yonent bi xool ko ba yàgg mu ni ko Umar sa jukko dina raar ci axiru zaman waaw boobu ñëpp naan buñ koy wax jukko jàmbaareem bi la jukko volonté ma ni déedéet jukko dëggu bi Umar dëgg woon moo tax mu ni ko woon sa jukko luy raar la ci axiru zaman waaw mu ni ko axiru zaman suñ ca tolloo mu ni ko di nga gis ni sa jukko dana bokk ci yi gën a raar mu ni ko nag liy ëpp liy am mooy xëy na àndandoo boo xam ni yonent bi ni ko dafay nekk àndandoo boo xam ni ñëpp dañuy nekk ci benn kuréel waaye dañuy jayante rek waaw dañuy jayante rek waaye dëgg moom maanaam kenn du ko boole ci sa bopp waaw Umar ni ko nag lu ci nit di mucce yonent bi ni ko suñ ca àggee ñi yàlla di gërëm ñi yàlla di yërëm nee na mooy ñi nga xamee ni ñoom ñu dëggu lañu seen digganteeg yàlla waaw te dëggu sa digganteeg yàlla mooy la la warloo sa borom sant la ko ngay jaam nga di ko jooxe waaw loolu mooy dëggu sa digganteeg yàlla da ngay dégg nit teg ci loxoom ci dënnam man sama bàmmeel jaral na ma lii jaral na ma dama dëggu ki dëggu digganteem ak yàlla mooy ki nga xam ne bu julli jotee mu julli bu woor jotee mu woor su mënee natt azaka mu natt su mënee aji màkka mu aji waaw
kooku moo dëggu ci digganteem ak yàlla li des nag mooy dëggu sa digganteeg nit ñi mooy boo gisee koo xam ne xëy na fa muy jaar leer na la ni lii kat ci yoonu sànkute la jëm nga woo ko ci jekk wax ko su la déggee baax na bu la déggul yow wax nga la nga war a wax waaw fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin waaw dañuy waxuñu la nag nga toog ca biir nit ñi ni ko yow diw commencé que nii déedéet woo ko ci njekk dee ko ni ko nii kat bu yow kat boo doon julli dina baax yow kat boo doon woor dana gën waaw yow kat boo mënoon di defe nii dina baax waaw ay conseil la yooyu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw su ko defee ñu ni bu la ca toppee yow wax nga bu la ca toppul it baax na waaye yow wax nga waaw loolu mooy dëggu ci sa digganteeg say mbokki jullit waaye ba noppi mu nekk loo xamee ni yow lu incarné la maanaam ni nga mel la xam nga bare na nag koo jox conseil du ko dox mooy conseil ya nga koy jox yu ci bari yow meloon noonu waaw da nga koy jox conseil yi nga xam ni leer na la ni moom bu làqatu woon ba guddi mu ñëw xool la nga ko conseillé woon ca la lay fekk waaw yow kat boo mëneen di julli waaw yow it del julli comme moom waaw yow kat na ngay woor yow itam woor waaw na ngay wax lu baax di ko génne ci sa làmmiñ yow it na ngay wax lu baax waaw su ko defee nag conseil yooyu moom dina ko mën a appliquer waaye fii da ngay gis koo xam ni daf lay yedd ci diine làmmiñ lu baax lan cay wax day wax ak yu baax moom bu toogee di wax bu ñu ko joxe micro da nga naan xanaa du kii moo ma doon wax ni ma wax lu baax waaw ay musiba rek lay wax waaw te moom kat mi ngi lay yedd ni la nit dafa war a wax lu baax waaw nit bu toogee dafa war a wax lu baax nga déglu ko moom dem conférence am déglu ko muy wax loo xam ni di xas nit ñaar di wax loo xam ni da ngay mujj jaaxle ci ne waaw kooku léegi loolu la nit di àtte loolu la nit di àtte loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni shahru ramadan bu ñëwee nee na weer la boo xam ni nee na kenn ku nekk dafa war a defaraat toogaayam waaye fexe xam ni it yàlla moom dong mooy fay koor ndax nit mën na génn ci nit ñi ni dama war ñu gëm ko mu dem ci néegam naan ndox lekk ba suuf génn ni dama war ku koy wedde looloo tax yonent bi ni yàlla moo mën a atte koor ndax moom moo xam réellement dëgg-dëgg nit ki woor ndax moom mi ngi woor wala wooru wala même ci mu teg feebar bu mënul woor yàlla moo mën a atte ba xam maladie bi kooku am moo tax mënul woor loolu yàlla moo ko mën a atte waaw kon nag ni mu ko ñu ko daan waxee ci jamono ju nekk mooy indil nañu moom yàlla subhanahu wa taala weeru ngëneel boo xam ni weeru profitu la ci jaamu yàlla waaye profitu ci naafila profitu ci zikr waaye aussi profitu surtout nag ci def lu baax ak dimbali ñi nga xam ni dañoo néew doole ndax wax naa leen ko bërki démb fii ma ni leen yonent bi nee na shahru ramadan li muy rëy rëy yëpp nee na li muy bari bari ngëneel yëpp moom gisul yiw bu ëpp yiw nga dem fekk ku amul lu mu ndagoo nga jox ko mu ndog yonent bi nee na moom gisul maanaam yiw bu ëpp boobu waaw kon nag loolu su ko waxee ñu laaj ko ñaata mu ni ba ci benn tàndarma waaw xam nga su demee ba wax benn tàndarma kon nga xam ni kon loolu yiw bu yaatu la kon yiw bu rëy la kon nag yàlla na yàlla ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may ñu nii ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmani rahim ñu dem ba àggal ka ak alhamdulillahi rabbil alamin te lépp luñ ci jaamu mu nangul nu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye barke lumière u alquran assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu